الشيطان الرجيم وإني أعوذ بك وذريتي من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ برب أن يحضرني بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين mbokki auditeur yi ak auditrice yi deglu sen radio bawol media fm ci aduna warangal kep tay ñongi fi ci studio bi ñu duppé cheikh amdou seck ridial fasiyene defaleen sen émission bi ngeen xamone ak ñun muy li ci kër gi ngeen namone ko lol diko demandé sa su nek nu fasiyene ané ci émission bobu ak soxna kumbalo ci émission li ci kër gi fasiyene wono gënit li xew ci kër yi inshallah wante bala ñuy dugg ci émission bi dañuy bayyi suñu jigen soxna kumbalo mu nuyo ak yeen ñu dogo dugg ci suñu thème tay soxna kumba bismillah yegel assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh mbok julidi ñong len nuyu di len sante sen cheikh ma lay nuyu di la sante di la ziar di la jox sa waccu way ñu dugg nak ci tém bu doy war ñu ñaan yalla dugg ci bismillahir rahmanir rahim genn ci ak alhamdullilah rabbil alamin jerejeef soxna kumba wax ji amna solo lol kon mbokki auditeur yi deglu sen radio bawol media ak auditrice tay ji di ben fan ci wéro safar di wéro mag wéro am solo wéro xamné serigne touba wax na né dem gogo nga xamantene mom la demone muy ngontam mom ci geej gi kep ko am lu la neex mo la ko may ku am lu la nakare tam gantal ko wala mu nakare la mo la koy tek ëlëg yu mal xiyam muy bes bo xamantene ñun ñi dekké Touba dañ koy wajal bu baax ngir téru ñi nga xamantene ñoo dekké wul biir Touba ak ñi nga xamantene ñoo joggé biti réew fasiyene magal ci ci jamm kon inshallah tay ji ñu ngi fasiyene waxtaan ak yeen ci thème bu xew ci jamono waye bu ko sa borom dogalé yenen bi ci kanam nak dinañ dugg ci thème wajal magal gi ni ñi téro gan yi ak ni ñen dugg ngi ak ni ñi leen di dalalé yépp ñu xamal leen né inshallah fas nañ ko yéene tay nak biñu délusé ak émission bi mu yam ak le 2 ci wéru nga xamantene moy 11 mois di wéru nga xamantene moy benn fan di safar ñu fasiyene muy ñaaralu wéru momi tam ci at mi and ak yeen nak ci tam bo xamantene actualité la ndax ci ko yu yaqku yi nga xamantene mo nek fi mu nek ni di lembe jamono ji ci lañ bëgg waxtaan muy yaqku yaqku yo xamantene dafa daj kap ci gisagul safara luddul dañuy gis yaqku yaqku yo digëna yokku mo doon lu doy war lu la jaaxal lool ndax nit bu amatut lu muy jambu mba amut lu muy ragal mba amut lu muy bañ mba xolut nawle mba xolut dekkelo mba xolut ëlëk bës bu démé ba néew doolé di fàttaliku ginaawam ginaaw la wara jiitu lool lépp nag muy xool digganteem ak boromam moo wara la jiitu ndax bu amee loolu yépp sa borom mën naa dogal ñaawte fi ñuy wax te lii di ko waral muy ñàkk a xool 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 yu ñu lim di ko waral muy ñuy dox di tëdde seeni doom
ñi di tëdde seeni wayjur, ñi di tëdde seeni rakk, ñi di tëdde seeni jarbaat, mu lëmbeet jamono ji ci jikkoy yàqu def ko. Danañ andi benn micro traitoir ci début au moins émission bi incha allah, bu ñu demee ba ci digg biir ñi ñuy doog a dabit seen rajo Bawol Media dinañ la xamal ne tey en direct ngeen am lii ñuy wax ak yéen nekkul émission boo xam ne dañ koo tegoon di ko tegaat. Kon direct la ci studio bi Baye Cheikh mi ngi toog, bu ci kanam ne ngeen woote bu leen neexee jaar fi ngeen daan jaar. Waaye bala ñuy agsi foofu dañuy jox Soxna Coumba moom itam ñu laaj ko li nga xamee mooy gis-gisam ci jikkoy yàq yooyu ba nit di tëdde koo xam ne lewu ko araam na ko. Soxna Coumba kaddu gaa ko. Waa suñ Cheikh, comme ni nga ko waxee fi fi la fa xaw a doy waar, ndax daanaka dafa romb sax ci diine ay jullit wala ko dul jullit, ndax ñu dul julli sax dañ koy def. Kon doo mën ne sax sa ci diine ji la wala ci alxuraan la ñuy xool wala ci sunna la ñuy xool wala ci dara, ndax ñi dul julli sax dañ koy def. Man ma jàpp ci rek ci sama xel mu gàtt ci ñett ba ñeent ba juróom ci yoo xam ne nii da koy waral. Buñ gënee dugg ci biir waxtaan bi ñu gën koo leeral. Bokk na ci sàggan, bokk na ci maanaam bokk na ci sàggan, bokk na ci bala ngaa dem koy dañu war a wax ci sàggante googu. Sàggante googu Soxna Coumba dama laaj ba xam yow ci fan nga ko jëme ci wayjur yi, wala jëmmi ki koy def, wala ko yar, wala ki nga xamante ne moom la ko seqal. Waaw, ndax boo gisee ma ne la sàggan am na ñoo xam ne sàggan moo tax ñu di ko def. Am na ñoo xam ne ñàkk pexe boobu dina jaaxal ñu bëri. Ñàkk pexe am na ñoo xam ne ñàkk pexe moo tax ñu di ko def. Am na ñoo xam ne seytaane moo leen nii mooy tax ñu di ko def. Am na ñoo xam ne dañoo topp seen bakkan. Léegi benn par benn laa bëgg ñu def ko. Bu ci ne ma leeral leen sama xel mu gàtt man li ma ci xam. Bi ci njëkk mooy sàggan gi ma la wax. Sàggan gi mooy maanaam sa doom bu jigéen. Man li ma njëkk a contre rek moo jël sa doom bu jigéen ne moom mooy xattu papaam. Ba àdduna yu baax jigéen yaayam la daan xaritool. Góor mooy xaritoo ak papaam. Buy dem tool yi moom la daan yóbbaale. Léegi daanaka tool gisatuñ ko, waaye place yaa ngi fi. Bu jàngee ba wàcc war naa mën a dem ci place papaam di xool la muy def. Bu ëllëgee fi papaam teg tànk mën faa teg tànkam. Xale bu jigéen yaayam la daan xaritool. Léegi nag jamono dafa yàqu. Fii à papa la ñuy wax. Xale yi seen papa la ñuy xaritool. Loo wax mu ne sama papa mooy sama xarit. Daanaka lépp seen papa lañ koy defanteel. Da nga gis xale boo xam ne sax papaam day yeewu. Day yeewu suba teel mu dugg néeg papaam. Maa ko dama laa namoo nag di dugg ci di yéeg ci kaw lalu papaam fekk yaay mi ngi jóg. Muy dugg ci biir mbaaj mi naan papa dama laa namoo nag ak yu kenn xamul. Ci xale bu jigéen wala papaam bu toogee yaayam sa daal yaayam puus ma may toog fii dend ak sama papa. Sama papa mooy sama xarit. Yenn wéetaay yooyu ak yenn jege yooyu papa ci doom ak même lu nekk nekk xaritam. Am na yoo xamante ne nii góor ak jigéen moom amul papa amul dara. Dëgg la. Waruñoo xaritoo. Ci sama xel mu gàtt. Dëgg la. Sëñ Cheikh. Loolu nga wax am na solo lool, ndax seytaane dafa bari doole. Ndax mag ñi dañoo wax ne jigéen ak góor sawara ak mboob la. Kon bu ñu toogee seytaane dafay mën a doon ngelaw daal di leen di boole boo leen woo xamante ne dina àgg foo xamante ne dina ëpp dayo. Ci biir loolu nag ñu war di bàyyi càggante googu ngir di ñëw njort. Njort dafa war a ñëw. Ñëw njort mooy ginnaaw wax nañ ne seytaane ngelaw la loo xamante ne bu sawaraam mi ak mboob mi jegee mu mën koo taal. Kon ma yaakaar ne kon dañoo war a moytu bi nag li koy indi mooy ñëw njort googu ma la waxoon. Bu fekkee da ngaa ñëw njort nga dégg ñu ne seytaane day ngelaw luy jafal ci kaw diggante mboob mi ak sawara yi, kon bu ñu jegee ñu ndax seytaane boo jàppul
ne man na la def lo lu le neexut bu ne sa gestu wala sa ñew dafa dess ndax doom adama la tuddu kon ana adama ni ko andi daru dunya setan ko man na ne yakal ko ba lu ton suñ borom bu ko jéggal andi ko fi ngir mu don kassa bo xamné ci lay amé li nga xamantene mo jéggalam ngir delu wat jël placeam ci aljana kon soxna ku mbama yaakar né ñew yott gogou bu amé li nga wax du am moy wacc jigen ñi xal tok papam ndax man ñu waxe wallahi rasim tekna sama bëk ko xamné mok papam bu soro ba jek dañuy safonté ñom ñaar akolat mu lañuko ñaan dem ci li mom manawat moy koku manam xalam sax nekul ci ay affaire yu bon bu ko sax wande lolu mom ci bëppam momé ma ngay jangal kenen ko bu gisé bëggante doom ak bay gi amani mom bës bu ko defé sétane man ko na koku mom xawma yan jamono way jamono ñu tollu makoy def ma gis ko makoy def mom kenn sétane mëno ko ko man ci fane bobu mais nak layoram ci ñak bi nga jël lepp lo xamantene téré lañ ko ci islam téréen wa boy téré salaman mom ngay jël tek ndax sétane la taqrabu sima dana bu jégué ñu bu laal kon nak yow tam leneen mi nga xamantene wañu wara ay la bu jégué bo jigi wul rek jafa jofu do am waxuma nak di laal kon dañuy bayyi suñu technicien mo andilatul ñu wayu li ci kër gi Souleyman Fay ñu soufflé touti doko mu dog na duggal nak ñu kër tartar biñu defoon jerejeuf suñu grand Souleyman Fay wax deug yalla ma sha Allah amma solo lol way wi ndax teguna ci yoon te yetena ndax li ci kër gi dañ ko war di jangat sa bu ne di ci genn ay xalaat yo xamantene ñepp dina ci mëna jarino kon seen émission li ci kër gi delsi wat na en direct ngeen koy déglu ci seen radio Bawol Media ku bëgg wata man nga jaar ci Skype Bawol Media ñu jokko ak yow nga joxe sa xalaat ci li nga xamantene moy thème bi tay di jikko yi nga xamantene dafa yaqku ba nit atana xemem rakam wala jabaru magam wala jabaru papam wala jabaru domam ba diko tëddé ba ay doom di ci sasu yo xamantene dañu nan ki ak ki luñu bok muy lo xamantene ëlëk kenn duko mëna lijeenti mu ñaaw lool kon soxna Kumba yaangi batay rek ci dem bobu nga ani ci sa xalaat soxna Kumba lo wa jërëjëf sëñ cheikh comme ni ma la ko xon sank dama la waxon sank sagan ma waxaat la ne la ñak pexé nga dama lutax waaw ñak pexé bo déggé mo wax la ko mi ngi gëna uppé nak ci suñu réew taax yi
ndax da nga ci gis ño xamantene ni seen jabar ño leen di mom ci seen alal seen doole ma rafet lu kaddu gi da manam moy ji goor ñi nga xamantene ni li ci ëpp sax ñoy seyi ñoy dem seen kër jabar yi ñu yor leen buñ am seen jot buñ am seen temps ñi ngi ci avion yi ñi ngi ci liggéey yi ñi ngi dem ak ñew lu ci ëpp daal taluñu leen ñoñu li da leen ni gëna dal ci jank yi seen jarbaat ñoñu xeyna buñ doon seen jabar yi buñ leen doon jégué wala ñu leen ni ñu leen di gis xeyna lool sa ñom duñ ko def mo motax ma tuddé leen ñi nga xamne dañoo ñak pexé ndax suñu amone pexé xeyna duñ ko def buñ doon gis seen jabar mais dañuy tok ay 3 mois amna ci ño xamne 6 mois ané bi yépp li ñi and seen jabar du mat 5 fois wala dara nga xamne ñom seen jabar dañuy voyage di baye waaw di top rek teste ci aduna bi ñoñu do lay mëna condamné rek na dañoo bon wala dara da ngay japp né tamit ñoñu dañoo ñak pexé na mëna am buñ doon gis seen jabar ñu leen waré duñ égg ci seen jankat di ñoñu dañuy manam ñom ta di ci ëpp nak du ñëmé genn ci bi tamit diko def parce que dañuy ragal seen jabar ñu genn ñu leen bi nga démé da sa waji togut mi ngi doon genn ndax seen lepp ñom ñokay yor seen lepp ñom ñokay yor ñom mom jigen ji ba danaka yu bari dal duñ ko mëna duñu mëna dem diko def ci biti ci jank yi lañ mën di rasatu ci xalé yi ci kër gi waaw mom ñoñu man ñom la tuddé seigne cheikh ñi nga xamni moy ñi ñak pexé moy ñi nga xamanteni dal seen soxla da leena yor di dem ak dik yor seen lepp lu ci ëpp ñom ñu fété wo kër gi wanté duñ ko gisit ba banex bobé ñu wara am ci sey ak yégg nga xamé bu leen excès ci ñom ñu war ko safara duñ gis fuñ ko safara bu ko défé nak ñett pexé gogé moy waral ñi setan man leen ba jaxassé leen ak seen jarbat wala seen dom loolu nak légui dafa am lo xamanteni dama bëgg ñukoy bayé xel ci émission yi muy so xamanteni problème amna solution manam li nga xamanteni moy pactal bi ñi solution bi loolu ku ko bëggoon am solution bi fo jaar wa parce que c'est cher ci ki ñak pexé wa ki ñak pexé yeen say di nga ko bëgg autoriser solution mais li ci ëpp du yomb parce que ñom lañuy signer ben jabar li ci ëpp ben jabar lañuy signer wala buñ ko signé wu tamit duñu ñëmé monogami lañuy signé mais duñu ñëmé wala duñu ñëmé sax ku tak fanen jabar deug la ñom lool rek moy seen pexé ñom rasatu wala ku jakkar lool keul wala dara dañu la mëna bu démé rek bu soxna ci démé dañu la mëna jox ben 10000 wala ben 15000 fexé am ci yow dara kon koku mëno ko jappé né mom dafa bon wala bon la sax baxut mais bu fekkone ni amna pexé di gis soxnam ni ko waré wala mu yor ñaar comme ñun niñ koy défé ñun di bokk di partager man sama xel mu gatt yakana na lool koku lool du ko dal man koku duma ko mëna condamné né dafa bon dama koy jappé dafa ñak pexé motax mu def lool may waxa sama morom mu jigéen tamit pour ñi bayyi xel ci seen kër yi ñi bayyi di dem goor dina tollu fo xamanteni yow sax bo soxlawul tam am envie ci yow tam leena la ki def la soxla def ko ta yalla tax même yow bo ci amul banne sa def ko ta yalla tax mo gën mu koy outi war fanen wala muy demé nanen ci mom ba diko indi problème seigne cheikh jerejeuf soxna kumbolo mbokki seen radio bol media mi ngi len defal émission kër gi tay yi li ci kër gi directement la ku bëgg wote la nga jaar ci Skype bawol media en direct la émission bi soxna kumbolo ak baye cheikh gayru dial bëgg fallu ñu leen di defal émission bi ñu leen daan defal naka jekk heure bi 3 heures lañ ko daan door yalla dogal ñu amoon ay galankor ba légui ñi ñu suñu auditeur yi nga xamantene ak auditrice yi dañ ñu daan wo ci émission bi bokku na ca seigne cheikh ane etali bokku na itam ki nga xamantene moy seigne lamine sar nek fi nga xamantene moy allemagne danañu wo ak soxna astu diop nek arabie saoudi ak seigne mustapha sen mom itam doon apostas bo xamantene wax deug yalla day deglu suñu émission yi mustapha sey itam ñi koy wax ñeñ sey mu nek fi nga xamé espagne danañu wo mom itam wax deug yalla dinay faral di deglu émission bi ñu koy siaré diko ñaanal jamm ak alla sey rakam alla sey itam ñu koy ñaanal jamm ak ki nga xamantene moy modou diagne di bukki diagne de kon dawar ko saret fi yak yalla dogal mu dem italy bam fa joge wax deug yalla sa piwul jiko bamu dikke
fumu xamone nit ak fumu amone nit dakoy topoto nam ko wara topoto te teewuko xamne mom ab sénégalais la te da newon fi di takalatu ba sabrom def lolé mu meuna dem fofé ba sér ak ngebotam ci jamm ak salam yalla yag ñi ñaan yaam sama daba ndjay bu baax mu wër ak jamm wër ak wër la yalla ko yalla def ba del wat ci sagom ndax yello nako ndax ku daan dimbilé ku daan xet léla kon ku bëgg bok ci émission bi nga xamné moy li ci kër gi rek amon nañ auditeur yo xamné mom daawu ñuko tardé wayé émission bi lu mat at dañ ko arrêté won kon ku ci bëgg aw rek nga aw ci Skype Bawol Media bu ko défé di nga ñu jot en direct ñi waxtaan ak yow kon soxna Kumba dama bëggoon mbala ñuy duggat ci benen walu wi ci tombe yi nga xamantene mom nga cité gun ci émission bi ngir jallalé ko ñu bayyi ki nga xamantene moy sunu technicien mu andil ni Souleymane Faye touti dal ci toftal li nga xamantene moy micro territoire bi ñu doga delu wat ci émission bi une émission bi nga xamné moy li ci kër gi dañuy laaj señ bi yow nan nga gissé ñi nga xamanté dañuy tédé seeni doom lolu lan moko wara sabab ci saxalat yow moko ñu ko waxé lég rek manam tédé sa rak mo wara sa doom ñaka wër mëna ci am yoro su sag mëna ci am bëgg lool ñaka mëna ci am ndax té am na ño xamné manam ñaka wër mo leen def lolu ñi nga xamanté mi nak mom ñaka wër mo leen def lolu dañu wara xoo seen bop faji ji ñi nga xamanté mi ñu yoro ci sago nak dañ leena wara tek day daan waaw ndax na tëdde sa doom wala tëdde sa rakk moom su jigéen ñi fa xas moom mën naa ñàkk moom lu ñu war a xamee ne maanaam kii ñàkk wala ko teg wala sago ba ko teg ku fekkee nga xam ne moom wér moom ay mbokk waro ñu mën a xam ne kii daa wér wala wér ndax nit lu mu tëdde lu ne ku ko defee war nga koo mën a xool ba xam wér naa rab laam du rab na rab dana ko def doomu aadama rab waaw rab dama def loolu doomu aadama waaw baax jërëjëf jëwlin ba tey ñu lay laaj loo ci xam ci loolu nga xamante ne moo xew ci jamono ji di jëf ju bon jooju nga xam ne xemamteefu nit ki jëme ci koo xamante ne da koo araam daal maanaam ni di léegi dañoo topp seen bakkan topp sa nafs ndax bakkan moo lay dugal si lu nekk mais nit day xeex sa bakkan maanaam boo xeex sa bakkan
yenn yi dang ko jommale sa bop am la jom deug la waye nak nit ki bu fekke ne yow lula neex rek nga xam xalaato dara ndax kepp ko defit fim ko defé bu paré fi la koy reccio deug la waaw fim ko defé su paré ci la koy reccio ndax manam lool mom deena legui wessu na jom ak ñun ñepp koy def ci dom ak ci ko sa dom rak ak sa rak ak sa mag ak gep lepp lu nga ci deg dal mais li koy waral dal moy yar ru di ndax bo yere sa ru da nga ragal yalla ci nit ki bo ragale yalla rek do do def yenn mais ku ragulul yalla nak lu la neex def ku ragulul yalla lu la neex def jeure jeuf way sa wax rafetna soxla ci batay ñoo nga ci micro territoire bi ñi def dañu laaj yow lolou wala ma ci xalaat li nga xamantene mom lañu wax legi muy jeuf ju bon joju nga xamne jikko yi dal mom lañu wara sensé wala manam lu ci sa xalaat dal wa lolou de deug la mom waye dama xalaat ne kep ko xamantene ya nga jël sa rak wala nga jël sa dom diko tedde man tegumako nit ku wër ba paré ndax te dom ji nga jur nga jël ko diko tedde man lolou tegumako wër wala rak ji nga xamne yene bok ndey waye nga jël ko diko tedde manam dal limay japp man liñuy wax ne arrosement lañu nek mo juk jamono dama yaakaar lolou mo ñew parce que ko xol dom ji nga suku jur ba paré diko tedde mom yaakaar mo ne man sa bop fess na te nit ñi sétatu légui suñu digënt ak suñu borom te lolou lañu wara delo ci salaam deug la wax nga deug lolu mom sept digante ak borom bi mom day fekk ñu yalla nako yow mag nga tay tam fekk nga lu bari dañuy laaj sa gis gis ci jikko yu bon yoy nga xamna da xew ci jamono legi bismillah ba jamm yo man rek manke la ko tek wala yero sa sago wala ñak doon julit ñak doon julit waaw deug la xam nga bo xati nek doon julit mom yemo def dara mo manke di yemo def dara ndax bu fekkee julit nga waaye nga am gis gis dara mbaa nga respect sa bopp dara ba yàlla dugalee nga def ko ci ba dara sosoo ci maanaam ñett li boobu boo ko xalaatee ëllëg loolu doo ko def dëgg la xam nga lool dégg naa la baax nett li ëllëg ba waaye nett li ëllëg ba moo ma ta sàmm waaye boo ko ëllëg ba fekkee xalaatoo ëllëg xalaatoo nett li ëllëg ba la ci dikkal ëllëg seetlu boobu xam dana ci dikkam biir loo la neex def loo la neex wax nit daal daa war a nite kon waaw koy def boo waree boo dee nit te di jullit dana bari yoo moytu jërëjëf soxna si yow moom mag nga te itam fekk nga lu bari jërëjëf jërëjëf ñoo ko déggandoo sëñ Noor liggéey bi rafet na trop ah micro territoire bi def naa lu ci bari dégg nañ ko ci dégg nañ ci tapp sa bakkan dégg nañ ci ñoo xam seen gis-gis mooy dañ rab man na koo def nit ki dégg nañ ci tam koo xam ne daf ne ah li am solo mooy julite nit ki bu julitewut lu bari du ko jom a def kon yooyu yépp day ay jàngat yoo xam ne waras na ko mën a jàngat ci biir émission bi ci kanam tuuti ñi nga xamante ne ñoo doon dab ñoo ñu doog a dab ci rajo Bawal Media ñu xamal leen ne seen émission li ci kër gi moom la ñu def en direct nii nekkul lu ñu rediffusé en direct la Baye Cheikh Gaye Ridial mi ngi ci ëtt ci li ci kër gi ci fi nga xamante ne mooy studio bi làngoo ki nga xamante ne mooy soxna Kumba Lo mu gunge ñu ci émission bi kon soxna Kumba waxoon nga ci li nga xamante ne mooy ñàkk pexe kon nga jàll ci beneen bi waaw wax nañ ci ñàkk pexe wax nañ ci sàggan ñu ñëw rek ci xemmeem xemmeem nag lu ci ëpp ñi muy dal mooy ñi nga xamante ne ni maanaam moom moom lu ci ëpp mooy suñu côté sax ñun Bawal Bawal yeek njàmbur njàmbur yeek ñu mel noonu ndax ñun dañuy partagé dañuy bokk dañoo mun a yor ñaari jabar ñett ba ñeent ngir asaatuwaat la neen ci biir kër gi ak ci mbedd yi ñooñu moom boo ko xoolee rek lim lay jox mooy xemmeem rek la dëgg la xemmeem kese la la mën a jox ndax yow yaa ngi ak say jabar bu kii mënul kii mën na bu kii bañee kii nangu na kon kooku bu demaatee bay sàkku ay doomam wala ay jarbaatam wala ay janq yi ci kër gi wala ay doomi jidleem wala ku fa jabaram indaalee turandoo jabaram wala dara kooku ni nga ko mën a tuddee rek mooy dafa xemmeem rek sëñ Cheikh xemmeem wax nga dëgg wante garabu xemmeem dama yaakaar ne ci yar dana ci am solo ngir nit ki am saafaras xemmeem ndax bu fekkee yar nañ la ci yar boo xamante ne yar diine la
wala yarab mbagnum rus wala yarab aada ji ñu amone ñun sénégalais yi ndax ñi ñeku ci diiné sax yo xamantene diiné islam la amone nañ aada yoy jom lañu def yeen yi waté li nga xamé ni tam ñi ñu lay yaré ngir nga man ci amuc bokku na ci ñu jangal la muñ muñ boko lal tayé lu bari man nga ci amuc ci xéti xémem teef ndax bu féké bi ngay xalal sa wayjur bu xew xew amé événement say morom rir wuti ben tisi wala yalla dal ñepp na mo xew mën ta yak te jekkuko mu yaral la yar bo xamantene lo amul man ko muñ ba nga yaru ca moy sabab bis bo démé ba nga xamantene tam doon nga ko xamantene da nga yoré kër am fa ay xamam teef yoy jondjok yow wala ñuy wessalok yow sa bëtt diko gis sa xol diko capté diko bëgg di nga ko mëna muñ wante lo doonul ab sëriñam lo doonul kon ab ndongam bëgg doon ab sëriñam doon rek mo koy mëna may manam ni nga xamantene moy mayuk yalla ci olof tubab diko wax don soxna kumba dama yaakaane buñu bëgge delo mbir mi ci bir dinañ dem ci base bi muy fofu wante nak soxna kumba dama bëgg nga delli ci waat ci benen tombe bi nga xamne mom nga ci toftal no do ko jall ci detaillé ñi xiar señ mu djob ciat excellent légui jërëjëf wa señ cheikh comme nima la ko waxé rek bima joggé ci biñ joggé légui ni muy xémem dama bëgg ñu dem ci bima néna won na sétane mo koy def bobu nak la plupart bo gissé muy gëna bëri mi ngi gëna bëré ci suñu sëriñ ci ñi nga xam nañu yor ay donga ak suñu sëriñ ci da nañ ma djéggal ci cadeau gi ci ñom la uppé ndax ñom dañuy and sétane toujours day taxaw tém pour yakal leen deug la toujours sétane day taxaw pour yakal leen deug la té ñu leen gëna mëna yakal mi ngi fiñu gëna taxawé pour jappalé seeni donga ak jappalé seeni talibé ci leen gëna mëna yakalé deug la en say da leen ni mën da ngay dégg ñu naan xalé tudd nañ ko dara sangam koku setané mo nek ci mom nda alcorane toujours mom setané day ne ci wétam deug la lolou mom borom xam sama xam xam guddul mais borom xam xam yépp mass nañ ci xamné setané toujours nitu yalla ak nit ñu bax ñi lañu gëna mëna djégé ci ñi nga xam na ñu nek ci boîte yi ak ci yenen yi nga xamanteni fawkay la ndax ñoo ñoo ci ndax ñoo ñanga ci setané ba paré yeen say nga dégg donga bi yeen say nga dégg ñu la xalé bi jigen bi jàngal légg kenn bëgg ta yobu sa dom daara ndax yu mel non deug la yen say nga deg ñu ne mom de fam doon jang lañ te douce ba lañ ko fekk ak diw ci yu mel non dañu bal ma ci cadeau gi yu beuri motax manela amna ci ño xamanteni setan mo leen koy taxa def ñoñu ci lañ bok buñ ma jéggal ci cadeau serigne sima wax ba par tek ci lool serigne cheikh jeureujeuf soxna kumba wax ju am solo nga wax ndax dañu wax le say faale fep fo seen mu nek fa la nga xamne lu bax fa nek waye fa nga seen balé tak ñuy dooronté xéer yi doon mu daan ñu jam paaka baaje wala ñuy xulo tacci et saganté wax lu bon na bo waté la sétane jéggu fa rek da nga wacc ndax amut jot mom bi mu fa jaaré ba jafal affaire bi bam na teuf rek départ la fess lay def xam nga sétane fan lay nek nga xamné bo waté la ma nga fa muy comme li nga wax fi diina nek ju bax di diina islam fiñuy sako defar lu bax fiñuy fayé ak lak fi nga xamantene dañ fay wote ngir jangal nit ki nu muy amé diina fofu la setané fop njabotam gep taxaw ak ñom ngir fas yene ñu am li nga xamantene moy échec ci li nga xamantene moy seen bëgg bëgg bi ñu tambali kon sayfane momu li nga ne serigne ci la gëna jégué lu wër la fu wër nga ko tek ci xam xam la ci mi ngi ci téré seytane sa yo gisé mu jog la ko tax jog moy yaq seytane lu muy yaq defor seytane dootu ko yaq ndax am na ci lam bëgg li nga xamantene mom ma wara tabax lolu ci bopam ba wajal ko ba tambali fondement bi fofu la seytane gëna bëgg muy école yi daara yi fi la seytane gëna bëgg mom lu muy yak ndax fofé fo lañuy fondement li nga xamantene ëlëk mom moy défar société bi ci société bi bu défaro sétane yakulé
ndax seytaane mooy ennemi bi nga xamante ne mooy ennemi suñu borom, suñu borom a sàkk suñu borom ci poppam moo ko def, ndax suñu borom moo du jëm muy seytaane. Nga xam ne bu yàlla nee nii mooy déedéet, moom iblis ci boppam mooy kii wujj suñu borom. Bu yàlla nee lu baax mi ngi nii ñëw leen ci, mu ne loolu de daa naqari ñëw leen ci lii moo neex, te man am maa àjjana ëllëg. Ki waxul dëgg amul dara lu baax ëllëg, ndax dañu ne àjjana ay naqaro ko wër, sawara ay bànneexu ko wër. Kon nit ñi nga xamante ne teewmu lañ bëgg moo waral ñu yomb a jot. Seytaane daleen di yomb a jot ndax moom bànneex moo wër li mu yor, te li mu yor dara baaxu ci. Waaye balaa koo xam da ngaa dem ba na ci tuñ ci, boo xasee dugg moom képp la mënatoo génn, génn day wees. Kon seytaane yeneen ci yàlla mosul loolu nga wax ne seytaane moo jàpp sëriñ soosu nga xam ne ñooy tëddee doonga yeeg di tëgg ay xale yu jigéen ak yu mel noonu ak yeneen ak yeneen yoo xamante ne mën su ko wax ci rajo. Loolu du lenn lu dul seytaane. Kon soxna Kumba, am nga wax boo waxoon muy li nga xamante ne mooy bakkan, defe naa ne topp sa bakkan. Kon dama bëgg nga ñëw ci topp sa bakkan boobu, wala bàyyi nga ciy ñëw ne da ngay bàyyi sëñ Noor suñu technicien bu ñaaw bi ci am solo lool. Wax dëgg yàlla macha allah moo la andil ñu Grand Souleymane fay tuuti ñu naan ndox doog a del siwaat. Bala ngay ñëw ma fàttali ne yéen a ngi suivre seen émission Li Ci Kër Gi ci Bawal Madia en direct, direct fi mu nekk la, dona rediffusion du dara, direct la. Maa ngi nii toog maa ngi soxna Kumba Lo ci studio bi, ñu fas yéene. Jërëjëf Sëriñ Moor, Mortala liggéey bi rafet na trop macha allah. Yàlla na yàlla la fal cat àggale. Noonu itam ñu fàttali leen ñoom technicien yi nga xamante ne ñooy jàllale wax ji ci jaww ji ba ngeen di nu mën a dégg ci àdduna wërngal kapp, ndax fi mu nekk nii wama màkkaak ñëpp ñu ngi nuy déglu. Ci koy def mooy kii jàkkaarloog ñoom, ca ñoom du ngeen leen dégg, bu dee ci wàllu télé bi itam du ngeen leen gis, te fekk na ñoom ñoo togg gi ba yàq ko ba teg ko, kenn du leen ca xam, kenn du leen ca ràññi. Kon nag nañ leen di sànni ay ñaan, ndax fi ne bala ñoo xam technicien rek émission daa am heure tey. Fi ne bu bouton yi jaxase woon muy waxu di xarar nga gis kuwaa di woote ne waay seen affaire bi nangam ñu daal ne xoole technicien ba. Kon nañ leen di ñaanal ñu am wér te dese seenum xel, te itam di leen bàyyi xel ci lu bëri ba duñ am jafe-jafe. Kon soxna Kumba, dégg naa ci sëñ Souleymane Faye ndeysaan mu ne sëriñ bi baax na ci kër gi ndax ni ma tutoon taalibe dem ca dellu ca daara ja. Kon nga xam ne ki nga xamante ne yar nan ko ca yar ba des, te doonagut mag masóoragut, yóbbuwaat ko ca yaruwaay ba dafa war, ndax moom moo grand njagambay lu ñu wax téere la, lu ñu wax téere la. Kon delluwaat ca daara ja, kon kooku demoon na. Comme demoon na, bi mu demee mu am lu des, moo xam daa daw, moo xam daa ci pilu, moo xam lu mu def, dafa war a delluwaat. Bu mënta delluwaat directement foofaat ñu yóbbu ko foo xamante ne
ñi jigi won ci daara ja ñofa nek ñi yor leen budé métier ñi def ko ci ñom buñ cey def métier ma défaala ci xam xam ak yar ak teggin ba won ci daara ja nak ki la yar dila jangal métier ta fekk mom mi ngi nekkon ci daara tarbiyu wala mu jang alcorane ba wacc selal koko bu la yoré dalay joxale yar daara ta yar daara dafa am solo ndax li tax mom solo moy dalay téla jangal tu mu ranké jangal la muñ jangal la jom jangal la jomb kon soxna kumba émission bi di li ci kër gi ñukoy défé fi ci radio bawol média ci tableau tia bi dañu bëgg bu ngeen bëggé woté ngeen aw ci Skype bi woté ci seen radio bawol média bok ci émission bi andi seen xalaat ci li nga xamantene mo xew ci jamono ji muy kuy tëddé domam ak kuy tëddé rakam kuy tuddé magam kuy tuddé jabaré bayam kuy tuddé jabar rakam kuy tuddé jarbatam yoy yep di yo xamantene ak yenen ak yenen buñ ko doy top danaka da nga dem ba yag sax nga né li amut té amna ci lol tégués na ci bëtt bu wër ba dom judd ci ñu naan dom jaral lu mo wara bok ak ki ci bir imi li nga xamantene moy micro territoire bi soxna kumba dégg na ci ben soxna mag la lol bima koy jël mu wax ne dañu war di xalaat manam li nga xamantene moy après waw nit ki bu amut limay jomb neena ci biir ci waxaar na nit ki bu dutup julit xam nga julit dafa bari ñukoy tuddo waye bo de julit ci do def yefi julit kon moy julit bu julite wut nafiq lay doon ndax ci biir julit yi yaronte bi sallallahu alayhi wasallam daana am ñooñ ay nafiq lañ waye comme wax nañ asadun la ilaha illallah wa asadun muhammadan abdu wa rasuluhu mune sunene gene ci biir diina ji waye dañ xam na ñoom jëfuñu jëf julit nafiq lañ doon ci nafiq wa nañu dem aljana yoy yep dañ koy def ci bop golé gi mu magalé ko xam luy diinem xam luy culture manam ada ak ciosan bi nga xamantene mom la fi fekk te wërto mujjé wëru ko mujjé mu rër ndax ko mujjé mu rër ku na yaay sacc ba kon ñuy siaré batay señ cheikh ad diko xamal ne buñu dée dégg mëna dugg mok yi nga xamantene ñoy auditeur bawul mara yi nga xamantene xamoon nañu nak auditrice yi señ cheikh ngom señ bukki jaa ñu ngi leen di siaré ñom ñepp di leen fatali ne seen émission li ci kër gi fassiyé nañ alarba bu jot buñu amut galankor ñu andi leen ko buñ ko amé tam ñu jallalé leen ñi fi wéssu won kon soxna kuma ñangi won ci tambu bi nga xamantene moy sheytaane jéxaluñ ko da leen ci del séwat waaw waye dañuy jëkënte ak waxtu comme affaire radio la ci lepp bëgg nañ ko jallé waye légui rek radio dem ba yag mu gënné panu courant wala yu mel nonu kon auditeur yi bëgg nañ ñu gaaw jallal leen ci li nga xamantene moy benen tombe bi ci def soxna kuma bismillah wa seigne cheikh comme niñ ko waxé rek manam top sa bakkan mom niñ ko mëna jangaté moy ki top bakkanam mom mom xolul ay yalla ak ay yonenti be ay li le téré wax ak li le diiné wax le jëntu bu lool mom bakkanam rek la top bakkanam kessé ko ñor ta foko fekk dakoy téla def dakoy téla def day téla top bakkanam manam dañ ko ci danaka rek mom ci lay mag mom mom buy xamé rek commencé na top bakkanam ci lepp mom ma ki nga xamanteni ni mën na sax wara mëna tak jabar sax mu leer ko ne mom mi amna lu mu takke jabar waye day top bakkanam ba baña tak jabar sax dakoy gënal di rasatu ak manam lolu moy nek sax soam far mom ki nga xam dafa top bakkanam mom jabar sax du ko intéressé mën na dem bak am 40 ans wala 45 ans du am jabar bo waxe mu ne ah yakamtuuma ci dara li tax mu na yakamtuul dara moy limi am lu mu bëgg da koy def ñu baal ma ci wax ji bu bëggee sey day sey jigéen ju mu bëgg da koy am ndax topp na bakkana moom xoolu ci yàlla xoolu ci dara kooku moom mooy ki nga xamante ni moom moo topp bakkana maanaam jabar sa du ko intéressé day dem ba nekku mëgum jëmm yenn saa yi sa feebar da ko ciy dem xam ne bu demee hôpital sa dina rus na wax ne man awuma jabar day rus a wax sax ne man awuma jabar ndax feebar bi koy dal ku am jabar la war a dal wala kuy sey ku am jabar mu ne ci këram moom la war a dal mais moom da koy dal te amul jabar amul dara maanaam buggul sax jabar ndax loolu moo koy gën a neex bu tayee mi ngi ci kee bu ëllëgee mi ngi ci kële
bu ginnaw ëllëgé mi ngi ci kanen kon soxna Kumba doguma la wante ci biir rasaat bobu ak fone nga dem fa kon da mëna indi nit fièvre day indi nit fièvre hein fièvre sey kay señ cheikh dégg nga ko baaxa baax day indi nit fièvre indi nit fièvre borom jabar yu bari sax amna nu muy démé bu ko def bu organisé wul day fièvre waxuma la ko xamanteni amul jabar deug la ku ne nga dem fofu ne nga laal fa ko jugé jall ci kanen waye ki top bakana mom du ci xolante yalla du ci xol dara manam mom tak jabar sax arrangé wuko duko arrangé na bu takke jabar sax dina am jour yo xamanteni dina ko jox jabaram mom likoy neex mom moy neena ci bakanam rek lu neex rek la xam foko fek na xale bu koy téra def la en général ñi yar ko ci mu top bakanam xolul len lu lo xamanteni lu diine la wala dara deug la yar bi seigne cheikh war nañ ci yox bax yar bi éducation bi dess na éducation bi dess na torop éducation bi dess na seigne cheikh deug la jeureujeuf soxna Kumbolo ñi fatale len yene ngi deglu sen émission li ci kër gi ci Bawol Media en direct bay cheikh gay rijal di len ko defal ak soxna Kumbolo kon ñoko deggando bakkan walu bakkan li ci soxna Kumba wax tayit lu mata baye xel gis nga seigne touba dafa na banex ak bakkan ak dunya